ñaari façon nit ñi mo am ki nga xamantene bu gisee limu bëgg yoon bi rek lay gis ak ki nga xamantene bu gisee limu bëgg problème rek lay gis salam alaykoum ma ngi tudd amina diagne di len dalal ak jam ci VSD mina pro ki mom vidéo bi tay moy ki nga xamantene bu gisee limu bëgg mom problème yi rek lay gis li koy barré rek lay gis budé yow problème bi rek ngay xol problème bi du dem fenn day tax ba yow li nga xamantene waron nga ko mëna def sax doto ko def kon bo démé ba xam li nga xamantene mom nga bëgg do jël sa bop jox ko problème yi bu mu nekk lo xamantene daf lay barré carrément wayé bo gisee li nga bëgg da ngay xol ana li nga xamantene mën nga ko def tay bo defé li nga xamantene mën nga ko def nga xol ëlëk ana li nga xamantene mom nga mëna def wayé budé yow da nga japp né problème bi nga gis nek na lo xamantene du fi mussa joggé kon su boba dara du changer bo buggé li ngay dund changer da ngay xol yow lan moy li nga xamantene mën nga ko changer budé formation da nga japp né lolo la téré avancer nga dem wuti formation xol fan nga mëna défé formation budé da nga japp né financement moy li nga xamantene mo la téré avancer nga mëna dem xol fan nga mëna défé liguey bo xamantene dina la mëna dimbali li am solo moy li di outalé ñaar yi amna kenn ko xamantene mu ngi ci yoon bi ba paré kon liñ leen andil tay moy ku nek na set ana li nga xamantene mën nga ko def tay lo xamantene dina la tek ci yoon bi bo topé yoon bi faaw di nga egg ci li nga xamantene mom nga bëgg ma ngi leen di wax ba dimanche prochain inshallah.